أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëw nañ ak yéen ci seen jotaayu wér-gi-yaram comme niñ ko baaxoo defee rek léeg-léeg ci suur yi ñu tànn ab suur indil leen benn njariñ boo xam ni dina am njariñ ci yéen tey nag ñuy waxtaane li nga xam ni moom mooy xasum darkase muy gàncax guy faj lu jëm ci wàllum jabet buñ ca noppee dinañ leen may bonus ci góor ñi nga xam ni dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram muy wàllum faiblesse sexuelle nga xam ni suñuy jotee ak seen soxna yi duñ mën a yàgg am ci ñoo xam ni duñ sax jot a séq ak ñoom ñu àgg am ci ñoo xam ni dañuy tàmbali rek àgg am ñoo xam ni ñoom duñ mën tàmbali sax bay àgg loolu nag nekk mbir mu doy waar ci ñoom waaye dinañ leen ci jox ab njariñ ndax yaakaar naa am nañ fi ay façon garab yu bari yoo xam ni day jëm ci traitement boobu te yaakaar naa buñ doon def chaque jour ñu jox la ci benn garab mën nañoo toog diiran 20 fukki at yoo xam ni liñ ci jot a gëstu ci ay garab yu koy dindi du jeex incha allah waaye nag lépp loo gis rek mi ngi aju ci ni ko nit ki di jëfandikoo ñun nag garab gu ñuy tegtal doomu aadama di ko jox day fekk gëstu nañ ko def ci ay essai clinique maanaam testé ko ci ay doomu aadama yu wuute ci ay xeet yu wuute ba pare ñu doog la koo jox képp koo xam ni bëgg nga jokkoo ak ñun man nga ñu woo ci suñu numéro téléphone 78 la 306 73 52 78 306 73 52 numéro orange bi képp ku ma ci envoyé whatsapp duma ko jël waaye ku ma ci woo téléphone dinaa la jox numéro bi nga xam ni boo ma ci envoyé whatsapp ma jox la ko nga envoyé ma ci boobu waaye numéro orange bi ku ma ci envoyé vocal duma ko tontu ndax dama koy annulé ci whatsapp bi dafa amoon ay nit yu ko amoon bu yàgg ci whatsapp ñooñu rek laa fi xaar léeg-léeg kenn nga gëjoon koo dégg mu vocal la ci nga envoyé ko numéro boobu waaye képp koo xam ni jotoo woon agsi ci whatsapp bi nekkoo ci woon lu ci yàggoon ma identifié la ci woon nang ma woo téléphone boo bëggee jokkoo ak man ci numéro orange bi ma jox la numéro bi am whatsapp incha allah ñi nga xam ni dañuy am ay ndimbal yoo xam ni dañ koy jàppale ki nga xam ni mooy def gëstu gi wala ñu bëgg a def te yàlla tax nga ñu xam ni kat liggéey bi ñëpp a ko bokk ndax ay jullit yu bari ñoo ciy jariñu ak ñu nekkul jullit ay doomu aadama ndax depuis ma ko dooree ba léegi mën naa ni nit ñu bari woo nañ ma téléphone ma jox leen ay traitement ñu tane ba waxal ma seen bopp ni traitement yi baax na ci ñoom tane nañu te lépp lu doon jàmbat dañ na loolu nag ñu kontaan ci lool waaye tamit mu war a nekk fierté ñëpp kon képp koo xam ni dangaa bëgg a def te yàlla tax numéro orange bii ñu joxe am na Orange Money am na Wave incha allah boo ko ci dugalee kon sa yool ma nga lay xaar ndax yàlla moom mooy fay aji def ju rafet ndax kat jël sa doole ni am maa la ko jàppale yokkal gëstu gi yokkal jumtukaay yi ngay gëstoo yokkal jumtukaay yi ngay enregistré vidéo yokkal jumtukaay yi ngay montage yokkal équipe bi montage yokkal équipe bi def nangam équipe bi def nangam loolu ku ko def ay jullit yu baree bari ay doomu aadama yu baree bari réew mi ak ci bitim réew di ci jariñu ci àdduna wërngal këpp
yaakaar naa tuyaaba jooju bu la ko yàlla fayee yaakaar naa doo xam nu mu toll. kon mbokk yi ku nekk rek la ngay def ci lu baax yow la concerné. alhamdulilah kon niñ ko waxee rek tey bi ñuy joxe mooy jabet la ñuy wax ci xasum darkase daka la koy faje, waaye ca fin ba wax nañ la dinañ la jox ab bonus ci wàllu ngóora incha allah. xasum darkase xas la moo xam ni mi ngi nekk ci garabu darkase ngay fekk bant bi nga xas ko. soo ko xasee da nga koy weer ci ker, bu ko weer ci naaj. boo ko xasee pare da nga koy weer ci ker, bul ko raxas nag da nga koy weer ci ker ba mu wow. nga tàngal ndox ba mu bax nga sotti ko ci, tëj ko 2 heures de temps yu mat sëkk. ndox moomu nag mën na nekk litre, mën na ko bañ a mat sax, waaye dinañ la wax liñ ci jublu pour sotti gi. bu matee litre baax na, bu ko manqué baax na. waaye xas mi moom boo ci mënee xas lu fees ab tame yi ñu layee cere, nga xas ci lu ko fees nga weer ko ci ker ba mu wow, nga bul ko raxas, waaye tàngalal ndox, bàyyil ba mu wow nga tàngal ndox ba mu bax nga sotti ko ci, mu mat litre mu bañ a mat litre. nga tëj ko 2 heures de temps, nga ubbi ko, nga jël tame nga xent ndox mi ba mu set, nga raxas siwa ba nga ko defoon, nga daal di jël ndox bu sedd nga dugalaat xas bi ci siwa bi, nga sotti ndox bu sedd lu mat liitarum ndox, nga bàyyi ko ci 30 minutes, nga seggaat ko. ñaari ndox yooyu da nga koy tuur, nga jëlaat xas bi nga delloo ko ci siwo bi, fekk raxas nga siwo bi nga ko defoon. boo mënee am siwo 5 litres yi moo gën. nga daal di tàngal 4 litres yi ndox ba mu bax, nga sotti ko ci xas mi, nga tëj ko waxtu ak genn wàll, mooy 1 heure 30 minutes. soo ko defee nag nga commencé di ko naan kaas suba, kaas ngoon, bul ci boole midi bi. kaas suba boo añee ba pare, boo ndekkee ba pare, ak boo reeree ba noppi, bul ci boole waxtu midi bi. lii boo ko defee diiran 4 fukki fan, dellul nga defiwaat test ci wàllum jabet, incha allah di nga ci gis kiimaan goo xam ni dana la yéem lool sax. kon bul ko tàyyeel mbukk, diglu ko bu baax ni ma la ko waxee, nga defee ko noonu incha allah di nga wér. buñaa bi ma lay jox mi ngi jëm ci wàllum góor goo xam ni comme ni ma ko waxee woon dafa am ay jafe-jafe ci wàllu sëy. bii ma koy jox tey xam naa ñu baree bari réeroon na leen, ñu baree bari xamuñu ko woon, waaye jël ko xoromu na lool, waaye jël ko bu baax. 2 carotte ngay jël nga xeet ko ba mu set, maanaam xolli di ci kaw da nga koy xolli ba mu set, nga teg carotte yi 2 yi ci palaat. nga daal di wut 2 orange nga teg, boo mënee am bu son bi, maanaam bu son bi ba nga xam ni dafay mel ni lu mboq, bu ko defee nga teg bu nekk 2 doom yeeg ñu xaw a réyale tuuti daal, bu mu nekk yu ndaw yi. na nga wut tamit orange boo xam ni dafay mën a am ndox, ndax am na orange yoo xam day mel ni lu ngiis, ndox mi day mel ni lu ngiis. su ko defee nga garaatee carotte bi, garaate ko ba mu nooy nepp, waaw ba mu nooy ba mu mel ni lu nooy, nga def ko ci palaat teg. nga wut 2 kaas teg, nga jël carotte bi sotti ko ci benn kaas bi, daal di jël li nga xam ni moom mooy orange bi, 2 orange yi nga paccal ko ci beneen kaas bi, nga dendale 2 kaas yi. boo dendalee 2 kaas lii ngay wax: yaa allahu yaa xawiyun, yaa allahu yaa xawiyun, yaa allahu yaa xawiyun. nga di ko baamu ba mat 7 nga ni bismillah, daal di jël ndox orange bi sotti ko ci kaas bi am carotte bi nga xam ni moom nga garaate woon.
su ko defee nga jël kuddu yëngal ko, bul ko jël kaas bi di ko naan. kuddu gi nga doon ko yëngale moom nga yëngal di tibb di sex, di yëngal di tibb di sex ba mu jeex. na nga ko def ay vers 19 heures yooyu nga xam ni su 20 heures dañ ko mën a jëfandikoo. gën nga guddi 21 heures waaye bu mu egg 22 heures, bu mu egg sax 21 heures 30. 21 heures daal xam naa bu ci mënee bu mu ko weesu. kon daal boo koy jëfandikoo 20 heures ba 21 heures diggante boobu lañ la ko may. mais boo koy defar moom na fekk ay vers 19 heures yooyu, ndax bu 20 heures rek nga mën koy jëfandikoo. bu nga xam ni yow boo amoon tardé ba tàmbali ko ay 19 heures 30 ak yooyu, xanaa kon ay 20 heures 30 ni nga mën a pare ba mën kaa jëfandikoo. lii boo ko defee di nga ci gis ay kiimaan yu la yéem lool ci wàllu sëy. kon mbokk topp ko bu baax a baax a baax a baax. lii ma la jox nag ab secret la boo xam ni baraana wut luñ koy joxe, waaye nag man moom su ma sañoon ñëpp dañuy jariñu incha allah. mu nekkoon seen jotaay wér-gu-yaram, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Khadim Amar. lu jub ci wax ji suñu borom la, li dëgg moom moo juum. yàlla ñu yàlla defal tawfiq. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.